bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa asalaamaaleykum mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yëpp mbokki murid yëpp fépp fu ñu nekk ci àdduna bi rawatina dëkk bu tedd bi Touba rasalallahu taala min kulli makon moo ko fin ñi ngi jàkkaarloog jëmm ju tedd muy Seydi Mokhtar Xuma li tax ñu jàkkaarloog moom nag mooy jaalibatu maraaxib boole ci wakaana kan ak maanaam Touba Loom ak maanaam Touba ca kanam macha allah sëñ Sidi dañoo am rubrique bu ñu tuddee rubrique gu murid bu safar teeru na murid bu dëkk Touba boole ci doon borom xam-xam rawatina nag mu doon sëñ Sidi Mokhtar Xuma di woote bis bu mag cant Sëriñ Touba sëñ Sidi Mokhtar looy yëg en tant que murid bu dëkk Touba doon borom xam-xam looy yëg ci safar gi ñu dëkkoo ko mbokki taalibe bi. waaw jërëjëf sëñ Babacar ñu ngi lay jaajëfal baax tey mooy juróomi fan ci weeru safar ñu ngi fii ci Madiyana Kan sama daara ji ma tudde Jannatu Mahwa bis bii nga xam ne dama koy defal Seexul Xadim nga ñëw ci ñu ngi lay jaajëfal baax wax dëgg yàlla safar bi moom bu teroo dana ci am ay yëg yu bari ndax weer la woo xam ni day weeru mbégte ci nun mbégte mi Sëriñ Touba amoon ba wax ni képp koo xam ne sama mbég sa mbég la bu weer wi ñëwee ne ma sant yàlla xamal ni mbégte moom rek la mu yëg ba weer wi bu ñëwee maanaam li ñuy yëg ci sunu xol sunu lami day dox ci tudd ko sëñ Babacar yàlla xam na ko donte dana am sax lu xaw a diis ngir mun fàttali ko rek 10 août 1895 di Seexul Xadim di dem ci tukkim géej naan xarajtu yow ma sabtiya saamina xasar di xidmatil muxtaari fi sahri safar suñu yaram dana daw bi muy jël njaboot gi di leen dénk maam Thierno Birahim naan maam Thierno jàngalal ma leen te yaral ma leen daan ni ko buñ ci xam buñ saalañ daan naan kusóori xalat wala axlu ani tafaraxat li maddi hi lesi an maddi xas yi doon moom suñu Babacar heure bu ci suñ xel demee yàlla seede na ni suñu rongoñ day topp waaye nag buñ delluwaatee ci cant gi suñ Tuubaa woote wax dëgg yàlla mbégte mu yaatu la ne am di ñaan yàlla bés bi yàlla yóbbu ci ak jàmm ñu defee ko ni ko sëñ Tuubaa diglee làq ci ngërëmu sëñ Tuubaa kon daal yéeg-yéeg boobu rek lan am ci weer wi di ñaan yàlla suñu borom defal ñu ci xaas waaye defal ñu ci tawfiq sëriñ Babacar Mbacke Sarr sëñ Mokhtar sama yaram daw na ndax mi nga nettali taarix bi daa daw yaram waaye nag sëñ bi gis nga ni mu ko soppee muy yiw muy teranga ndax maa waxoon ni jaru ji laa sa xaw mi sanga dem naa wala def fi naa yow ma jëme xarit naa kon nag bis bi mbég rek son maanaam cëslaay li vraiment métti na lool waaye nag mujjantal gi mooy jëf li kon looy tëjee waaw xanaa di soññi ñëpp rek ci bis bi xam ne amul benn bis bu mu gën a kawe fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah amoo bis bu ko féete kaw kon nag ni ko sëñ Tuubaa diglee képp kuy ab julit na nga ko jéem wala nga def ko képp kuy am murit moom day obligatoire ci yow di commencé ci keefu ginaar ba ci keefu giléem nan ko sant la sëñ Tuubaa borom ndax moom de wax na ne mboolem xasiida yi li muy bari bari ak li muy yaatu jubluwuma ci dara lu dul sant yàlla ak tagg rasulullahi ak ndokke rasulullahi sintu xasiidati tihi su koora walam tasal yaa maliki sa koora la te sëñ Tuubaa de lépp lu yàlla di fayee ab jaam yàlla fay na ko Seexul Xadim moo wax ne ajran kabiran wa sawaban wa jasa wal wahdu lii fii ramadana najasa kon nag bés la boo xam ne sëñ Saliou Mbacké daan wax ne ñaari nit bu ndendee kii fonk màggal kii fonkul màggal kii fonk màggal waxtu wu nekk bu gis lim tiime ku ko fonk kon ku bëgg a kawe bis bi bu ko sax dara fekk sëñ Babacar yàlla nañ ko fekkete tal ba li sëñ